nuy naa ñëpp fii laay tàmbali ngeen ci seen revue de presse teel sa kaas ko fe nga guux bala ngay naan ma wax la lu xew ci réew maskanu sunu gaal ay du beesu bàyyi del kàlla may ko ci boroma wi di olof njaay ni ma kaay ma wax la ni la ay nag munisul yem benn yoon ci bopp borom xoolal ma rek ndaw si di wëcc ci turu Aminata Tamba moom ci jëmi boppam ab commerçante la li mu ñàkk ci coow li lee ma ni 500 millions marchandise wëpp la ni ki alxames ak nëga ni dëkk bi tàkk di boy foofu seen romb rawatina ci banlieue Ndakaaru njaay jal jo bi yëgle kaay gi nekk si xeer ak lacrymogène ndaw si di wëcc ci turu Aminata Tamba day ñàkk na 500 millions francs CFA moom ba mu defee inventaire daanaka la mu amoon lépp ca magasin defub doom wëpp tëlaw metti na yéeme na doy waar Tribune yëgle kaay ni ma ci ay kàcc ci loo xamante ne dara amu ci ay mensonge dongu 34 personnes faatu ci fanweeri nit ak ñeent ñàkk nañu seen bakkan ci coowul Sweet Beauté gi lee doxoon ci Ousmane Sonko ak Adji Rabbit Sarr Tribune yëgle kaay ni ma loo ci xamul nag ci ñetti fan képp rek dongu lu toll ni fukki nit ak juróom benn faatu nañu ci réew mi askanu sunu gaal gi lee xam nga ni lii métti na ay blessure moom ci réew mi yëgle kaay gi nee ma foo ko natt weesu na ko 357 blessés ca biir blessure ya am ca 78 yoo xamante ne yu garaaw la yu metti ba doy waar yëgle kaay gi ne ma li ci gën a yéemate gën caa doy waar moo di daa am jenn jigéen ju ëmb wannu lor ubbil yéene kaay gi ëpp law lii daw na yaram ci biir blessé yi yëgle kaay gi ne am na ci 36 éléments yoo xamante ni takk der yi la ñoom itam sonn loon sunu takk der yi di police nationale def nañu bilan ba ubbil yéene kaay gi ñoom ña ngay fësal ak di xam ne ni juróomi téeméeri nit di 500 personnes laa la wax la no ngoy ci coow lii di jàmmaar loolu métti lu tar lu am lii ci askanu sunu gaal am na ay étranger yoo xamante ne nag ña nga ca biir te dañoo armé wu loolu la takk der yi xam lay enquête yëgle kaay ne commissaire Diop de xam le ni ñu bari ñi ci ñun jàppalaax li ëpp ci ñoom ay arme la ñu yoroon de yu doy waar te yéeme ay arme blanche ak ay arme de guerre wóppalaw Ismaïla Madior Fall ne l'état fait face jàkkaarloo naag mbir mu ni mel fi mu toll ni tembe nag mi ngi ci sous contrôle waaye ca ginnaaw raay xaw ma fu nu jëm ak moom ñaari nit a faatu ci week-end gi loolu nag moo tax mu am fukki nit ak juróom benn yu faatu libération yëgle kaay ni ma ak lu mën a xew de banlieue Ndakaaru njaay jal Diop bi mi ngi jooy doomam ñépp sa ngéem la ñu def ak jaaxle ndax ñàkk gi nga xamante ni moom la ñu ñàkk gone l'évidence yëgle kaay ni ma sunu Sénégal njaay gi nga xamante ni ñu baax a fi ne sunu Sénégal njaay gi nga xamante ni jàmm ak salaam lan nu mas a xamee mérito wu lu ni mel waay jàpp nanu faat nanu yàq nanu taal nanu Sud Quotidien yëgle kaay ni ma waa police nationale kay génn nañu wax nañu li nga xamante ni moo di bilan bi commissaire ba wax na Ibrahima Diop kay ne jàpp nañu 500 personnes ci seen biir am na ci ñu ci yore ne arme yu doy waar te yéeme ay cocktail molotov ak lu ne Ismaïla Madior Fall ne yoon dina def liggéeyam dinañu ko topp ba mu sës dinañu ubbi information judiciaire contre X bés bi le jour yëgle kaay ni ma askanu sunu gaal xam nga lu mu fi mu toll nii un pays coupé das koo daggade ci lépp nag crise politique am na économique internet sabotage du réseau hydraulique waaw ndox mi l'eau est indispensable day nañ ci bàyyi xel bu baax a baax mënta ñàkk ci dundu doomu aadama de xoolal isun doo bu cundem dañu koo laal moo taxit di am na ay gox-goxaan yoo xamante ni fi mu toll nii tembe yëgle kaay gi nee ma am nañ jafe-jafe ndox Ismaïla Madior Fall ni l'état ragalul bés bi le jour ko xam le quotidien yëgle kaay ni ma may ma ñëw moo wax ci ëmmat ak violence gi nu nemmeeku ci réew mi armée wax na moom day fësal na xam la ni yenn manifestant yi di woy fuppi yu ci réew mi askanu sunu gaal gi am na ci ñoo xamante ni day arme yoonu yor laa la wax force de l'ordre yi takk der yi yorunu ko ay waay banlieue bi nu ko def mi ngi mel ni tool bu nu jaxase rek bu dee ci lu jëm ci wàllum internet bi yëgle kaay gi ni ma état wàññi na connexion bi observateur ni ma li metti na de ñeenti nit faatu ci 24 heures ci banlieue bi lee am na étudiant bi di wóy ci tur Hervé Malang moom ci jëmi boppam jàpp nañ ko ñaar fukk ñu mu àndaloon l'observateur yëgle kaay ngay xam le nees ko jàpp yëgle kaay gi nee ma commissariat central de la ñu fas yéene woon a attaqué ñoom ak li nga xam ni moo di place de l'indépendance ñu ni leen ni retour au calme yëgle kaay gi ni ma loolu Antoine Diome xamle force de l'ordre yi maîtriser nañ mbir mi moom day ma nga naan tàkk der yi bu fekkonte ni mënuñu seen liggéey defuñu li nu war kon beneen bilan la ñuy wax budul bile source a yëgle kaay ni ma la situation sous contrôle juróomi téeméeri nit la nu ngoy ci seen biir de ak bëri mineur yëgle kaay gi ni ma ak ñoo xamante ni dëkkuñu ci réew mi arme bi nag taxaw noonu temm daal di taxañ naj képp ko doon fippu laa wax arme bi imposé nañu calme ci réew mi ginnaaw coow lu métti la am lu tar li ci askanu sunu gaal gile yoor yëgle kaay ni ma takk der yi kay fi mu toll ni tembe ndar képp nañu ndaw ñi ci injustice bu métti bu tar bi taal beeg yàqate gi ci réew mi le solo yëgle kaay ni ma teer ba demul dikkul bi si dem yëgle kaay gi ne am na ci yuñ ci taal de xam nga ñaata lañ ko war a defaree 357 millions ginnaaw verdict ko Ousmane Sonko ak Adji Sarr gi tuuti réew mi yàqu force de l'ordre yi taxaw na dox seen digganteeg mbir mi le regard yëgle kaay ni ma bu ñu sukkandikoo ci Ismaïla Madior Fall fi ñu toll ni tembe nag contrôlé nañu manifestation yi maître Ciré Clédor Ly yëkkati ay kàddoom ne man day maa ngi woo communauté internationale situation bi yéeme na te doy waar fukki nit ak juróom yu faatu ci coow lii lee regard yëgle kaay ni ma internet bi doona mobilité dañ koo ajandi ci réew maskanu sunu gaal Ismaïla Madior Fall dee ngay leeral ana lan moo tax Ousmane Sonko mi le demagul kaso cëtëtët mbir mi daal yéeme na te doy waar les échos yëgle kaay ni ma moom taxit de amuñu taxi bis dawul marché yi tey transport aérien daal di taxaw fa nga xamante ni moo di ca Ziguinchor lii yéeme na te doy waar yëgle kaay gi ni ma kaay ma xamal la nag ci réew maskanu sunu gaal gi lu tollook ay téeméeri école ubbi wunu ci njàng mu kawe mi université laa wax ma ne gone
yi ñibbi nañu seeni kër 2 minutes pour lire l'essentiel yëgle kaay ni ma li ma yëm te jaaxal ma mooy silence noppi gi nga xamante ni moom la Macky Sall ak Ousmane Sonko nekk ci réew mi bu dee ca Touba direct nu yëgle kaay ni ma Serigne Mountakha Mbacké Al Bachir jox na ndigal Baye Fall yi ngir ñu teg lépp ci yoon ci dëkk bii di dëkk Serigne Touba Khadim Rassoul ca Touba day lu tolloog ñetti fan yoo xamante ne gaañaa ngi taali punoo ko daje ak takk der yi ñaari station d'essence yu nu yàq ay oto yu nu taal ministre agriculture bi di Aly Ngouille Ndiaye yëgle kaay gi ni ma ñu attaqué këram ndigal la daanu na direct nu yëgle kaay ni ma tey dinañ ko appliquer loolu ko nga xam le moo di xalif général des Baye Fall dañ dox diggante lépp luy agression dëkk bi noppi nañu ngir nag aar yore kaaraangeeg Touba te lu ci am ba des daal moo di fan yi moom réew mi moom metti loolu la def tal nanu wattu lépp lu ñu yàqal ni Balla Gaye Eumeu Sène ak Modou Lo ñoom VIP ni ñuy wattoo ki nga xam ni moo di Tapha Tine ngir bañ a bëre ak moom ba ci Gris Bordeaux ñoom ñëpp laa la wax bant bu gudd la ñuy laale Tapha Tine sunu làmb ni ma kaa ñu dem wax la nag fi ñu toll nii tembe làmb ji ana ñan ñoo ko yor Sa Thiès Reug Reug ba ak Frank ñooy espoiru làmb siy laatiir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jërë ngeen jëf jaa ngeen jëf mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi ci kawteef bi la ñuy dooree tey nag waaw am na lu ñu tàmbalee mooy jigéen jooju ngeen dégg rek Aminata Tamba moom mi nga xamante ni wax dëgg li ko naqari gis ngeen ko wax na ko li ko dal itam mu nekk lu metti te yéeme te doy waar Aminata Tamba 500 millions la ñàkk ci li nga xamante ni moom moo di mbir yi 500 millions de marchandise lim ci ñàkk mat na 500 millions xam nga ni loolu métti na gaañi koo xamante ni jigéen la yàlla def muy góorgóorlu mbaa muy góor sax di góorgóorlu di dajale déem ak daqaaram di tegg ay nattam di lebaatu di def lii di def fii ay góoram ñii di ko jàppale muy lepp gauche droite jaay dànqam jaay daqaaram dajale ay déemam ak kiyam ba amus palaasam wubbi ko necca waay booy manifesté wu nga mën a romb place ba man néew ma bu kenn manifesté wu ku am loola naqari am nga droit wàcc ci mbedd mi ni lii damaa naqari waaye nag xanaa nag lu daay tàkk bàyyi xirantal nag koo xamante ni yow leer na ni lii kii nii Sénégalais la ni yow li muy def nii li place bii dalay leer ni kii li ko moom ni Sénégalais la ni yow ñafe na def na lu ne ngir daj place am bi ba am ko ba ubbi ko waay booy xeex ak taal nag nga mën ko faa ba nag sax nag yéen ni nag kenn xamul nag lu muy niru nag moom nag xam nga ni lii dal ndaw si métti na 500 millions mu ñàkk ko nii ci yàlla man di jommi naa ñaan jàmm ci réew mi nan ñaan jàmm ci réew mi jàmm ci li lépp xaj bala ngay xam ne jàmm neex mu yendu sa kër fa lay fanaan waaye bu fi fanaanul bu fi yendu di fi fanaan na fi jàmm am man nuy bëggee képp koo xamante ni rek yaa ngi may teewlu bàyyiwuma kenn nag fu waay nekk di ma teewlu ci réew mi ak biti réew ak fu man di doon rek maa ngi lay bëggee jox la sa wàcc waay ndax li koy faral di ni ñu koy faral di waxee rek doole jën ndox la waaye ñun sunu doole yéen kese la. gars yi nag li jëm tey ci café gi xeelil naa ñëpp yéen ñi commenté ñëpp nag amul kenn koo xamante ne rek bàyyi naa la xeelil naa leen yéen ñëpp waaw ñëpp nag fu waay ne biir réew biti réew ak fu waay man di nekk rek xeelil naa la ci café gi ni la naanal ba si mu leexu ndax samay nit ngeen yéen ñëpp doole jën ndox la waaye sunu doole ñun yéen la. donc ñi nekk Sénégal ñi nekk bitim réew ñi nekk Mboro ñi nekk Gosaas Kaolack Pirub Ndëri Matam Cikicoor fu waay man di nekk ba Dakaaru Njaay Jal Jóob fu waay man di nekk rek xelil naa la ci kaf gi Kaffrine waa Kaolack nee ñu ma ñoo ngi nii taxaw waa Tayba Njaay min na Mbayeen Kër Male waa Pirub Ndëri Ndukumaan gàddu ngay ak néegi caar ngule Kër Njagasaar ñëpp nee na ma Fall Damel sunu kaas waaye États-Unis d'Amérique taxaw nañu ñu ngi nii taxaw ni ma du sunu kaas waa Mauritanie Maroc ngi nii taxaw lu ma leen mënal neen ma sama kaasu café waa Banjul gi nag waaw ñoom it taxaw na di Gambie ñu ngi nii taxaw donc maa ngi leen di Brésil fu ma jaar xelil leen États-Unis d'Amérique wax naa ko léegi Italie nag moom italien nag li ko wër ñëpp waaw daal ñëpp rek Allemagne xoolal ñu taxaw Allemagne ngi nii waa Suède xool leen rek waa Japon am naa fay xarit di Japon waaw am naa fay xarit Turquie fépp waay ne rek ci réew mi
ñu ngi lay xelal ci kafe gi di la jox dig daje mbokk yi xarit yi dëkkandoo yi ba suba ak jàmm ak salaam yàlla na ko yàlla def ci askanu sunu gaal jërë ngeen jëf